Alors, El Hadji Ahmed Aïdara le grand maire liminant par force de Guédiawaye ñu ngi lay dalal di la ziar. maa ngi lay delloo ziar di la nuyu bu baax Yaas. nuyu monsieur le maire le grand maire. le grand maire tam nuyu naa la. oui le non le maire par yow moom jarul sa force yow moom. Siré. waaw grand maire. Siré li nga sol rafet na de. ah bon Barkal ak non ak pochette bi. non c'est que kii dafa yàgg ñëw ba nga xam ne mu dama ci def pochette bi pour gars yi bàyyi xel pochette bi ba fàtte kii bi quoi parce que bi. pour forme bu bees la quoi. waaw forme bu bees la quoi. Siré nag vraiment. Siré. waaw Siré xanaa yow la Youssou Ndour yooyu Siré. non maa doon Siré. maa doon Siré. Siré maa màggee yàlla naa mel ni yow waay. non Youssou Ndour foofa ngi noonu borom ginaar yi ak nen yi. waaw mooy séddale de. boo demee këram xam. seen koñ dee amul ku fa am ndoxu cité. ñoom duñ lekk jën ba bariwul fa. non ñoom duñ lekk jën. foofu. waaw. seen koñ amul ku am ndoxu feebaru ndoxu cité amu fa. ndax ginaar ak nen. non. foofu kay moom. foofu xanaa moom gis nga rëy baaxul quoi. boo amulee njëgu parfum. jégal ko koy xeeñ rek. kese. man kay. maa nga jënd limon. mu ni. baa ngay jënd lan. limon. nee na wala nga jënd limon. ay man Yaas. parfum bu yàgg la lay wax. waaw mais Yaas. li ngeen doon wax léegi nii. et la Sénat dans tout ça. waaw laaj la de. dans tout ça. ñoo yor mbindu mi de. non man kay gars yi kay dama leen di laaj. gars yi bi ñu dindee onel indi Sénat. mais pour bu opposition ak pouvoir amee jafe-jafe nga ñëw arbitre. absolument. dëgg loolu de. opposition pouvoir carte électeur fichier yow ñu ne yow lañ fi teg. loolu commission nationale. buy saytu wàllu élection. fii ci mim réew. ñu tuddee ko sax autonome commission électorale nationale autonome. waaw moom la. autonomisation des cartes d'électeurs. voilà tout à fait en fait régime bi dafa joxe. gémmin rocci làmmiñ c'est-à-dire que l'administration centrale waru woon amati sax mémise de processus. déedéet d'organisation des élections. nguur gi joxewul rocci de. loolu ñoom la neex. waaw Siré. Siré ku nekk fi nga nekk laa la wax ñu teg la fa ngay secteur privé comme public. yow tu es indépendant. tu as ton indépendance léegi nag yow yaa koy jël wala jëloo ko. amul juge amul magistrat bu indépendant c'est écrit noir sur blanc dafa am séparation des pouvoirs. absolument. tous les 160 députés dañoo indépendant ku mu neex yëkkati loxo ku mu neexul doo yëkkati c'est à toi nag de la prendre jëlal sa indépendance bi boo ko bëggee nga jël boo ko bëggul bul jël dans nos rédactions c'est la rédaction qui est souveraine et stagiaire bi ñëw tey day joxe xalaatam ci réunion de rédaction si la majorité l'emporte ñu ne angle bii lañ koy traité mais nekkoo rédacteur en chef boo xam ne da nga naan dictature li amul ci fenn. léegi nag yow yaay wax wala waxoo am na ñoo xam ne nag réunion rédaction ñoom yàlla danay nattu duñu wax dañ naan pat ba gars yi génn ci couloir yi ñu naan waaye man de angle bi giseewu ma ko noonu. giseewu ma ko noonu. doo ko wax ci réunion. Sénat bi ab structure la boo xam ne dafa indépendante. léegi nag ndax ñoom jël nañ ko waa wala déet mais nguur gi rocciwul dara ni yéen xam nga voulant faire plaisir au prince là yenn saa yi aussi day doy waar. bëgg lu ne. doy waar même les politiques là yenn saa yi le patron du parti wala le président de la république da ngay bëgg a def lu ko neex ba yàqal ko. bu la gisee ne la wuyu ma dégg naa la démb ci télé bi mais da ngaa dérapé wul baaxul ay affaire ethnie bu ci duggati. fekk yow yaa ngi ne sama tukulóor bi. sama jàmbar ji. en tout cas monsieur le maire dama séeréer bi tukulóor bi. monsieur le maire mu toog fi mu toog naan hee ma ngay màmm di. monsieur le maire gis nga élection yi ñu dëgg ma local yi ñu dëgg man. waaw xale bi xëccoon sikk mu firaw na bi non firaw na wala kooku na. kan la Moussa. Moussa ak xëccoon sikkim ba. waaw xale yooyu ñoo fi bari fu mu ne. ñoo pourtant jotuma yegg foofu de mais ña xëccoon sikkim ba. génération boobu ñoo fi ne. MD jëlal ma Yaas ma départ. mu ne firaaw na. xale bi xëccoon sikkim ba. Moussa day raam ba yegg si ci banc bi mu toog yëngal ko nii trône firaaw na bi nga xam ne ay tonnes ci ay or la lii ne ko nii wala Yaas nii banc bi ne gëgët firaaw na i
te jabar ji dinaa ko rey kii nee naa la kii du xale kii du liir kii du xale ay nijaay boobu ba léegi ñu ngi sëy amuñu doom kii boo ko reyee fu ñu jëm xale bii nijaay te dafa amoon faiblesse si jabar ji ndeysaan nopp ko ba dof te musul séq ak jabar ji dara saa yi bu demaan bay sëy ak jabar ji yàlla mbaam la fa daan teg mbaam bi xaw naa dee boobu yëngal na beneen bi léegi yaas bi wala yaas bi mu yëngalaatee non benn jour mu foog Moussa naan nii xoolal di ko fooyee naan di bambaane naan ndax lu neex jabar ji Moussa jékki-jékki téye ci sikkinu Firawna bi xëtt bif mu ne leen Firawna ak ni mu amee doole bif bee am doole ba mu rëccale ngeen kon yàlla fu mu nekk dañoo épuisé de vendredi bi doo dese force mais Ahmed yaa saa xool si bëgg a expliquer affaire Moussa dégg te Moussa yi dañoo bëri ci réew mi di élection locale yi ngay dégg ay xëccum sikki mi nara gars yi min dee xam man de du ma ci boole sikki nag sax watu leen de sikki mi dindi leen ko ku fii politique doon firaaw na sa gox yor sikkin bu yóbboo nga wat ko yaas jàpp ci karaw gi xëcc gi yoraa 587 laa lay wax ni xoolal gay mais Ahmed mais Ahmed il y aura aussi beaucoup de mbam également. non y aura beaucoup de mbam mais surtout mbaa ngeen nar a dee rek mais wuy ma mais surtout Moussa MD jëlay yaas mais Ahmed mais surtout trop de Moussa. de gain. yaas way de gain. gain. kon tey kii bi gain Ahmed oui Ahmed temps yi war nga ci wax pa nit ñi passeree alalu askan bi ci affaire construction xam nga ma jox la benn exemple rek. day njàmbaas. waaw non xam nga par exemple université Amadou Mahtar Mbow. waaw Mahtar Mbow bi. perte nañ ci déjà 30 milliards te demaguñu fenn. waaw non c'est pour affaire u milliard moom ak waa ji gisoo ko nii. waaw tribune nee na baax na moo xam ci sikki mi rek. non ñu ngi kese c'est la seule solution. léegi fi na la xëcc sikkin bif mu ne. gain tribune rek ay ñoom ci Macky non yaas. ah yaas. yàlla damaa feebar de. ku feebar. mais moom moo feebar. non. amul ko feebar nag. Macky Sall. na ci découpage yi nga gis. waxu démbam da koo dab. parce que gis nga 2012 avant Wade di wàcc. gars yi dañ doon préparé waat ay communes ak ay communes d'arrondissement. mais moom Macky Sall ci boppam moom moo doon wax ne. tappale la rek. pour nguuru Ablaye Wade gi gagné yenn ci ay gox benn ñaar dinañu indi ay jafe-jafe ci fichier bi te dana tamit tere voté ñenn ci askan wi laa la wax. dégg nga loolu gis nga foofu mënul ñàkk. di nga gis ay gars yu jël ay ruq but ay ruq jaar fa daw. ay échappatoire cas Macky kay njabootam gi danañu non bul soxla lii moom lii day am. dégg lii nag ñii moom commencé nañ koo dund moom li may wax ci Macky noonu ñee moom dund nañ ko waa ji jël na yoonu boppam de barke yonent bi Bartak yi ñëw Bartak yi ñëw mais Bart nee na Vénitien ak Awa Ndiaye lay xalifis de Guédiawaye maa ngi leen di nuyu bos fa bi ñëw ak ñun ci nee na diggante ma xaaf mais mënul am coow mais lu tax ñu bëgg fee indi délit bu bees ci code pénal le délit d'ambition mais ku wax ne dama bëgg dara aduna bëgg a wàcc sa kaw. Amadou Ba day xamal naa la benn affaire de day layamal rek day doon candidat de. ah bon. voilà dëggal boppam mais il faut mu samp ndëndam. benn militant kooku sax dugg kilifa. kilifa. del xool rek. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci 2009. opposition bi bennoo dañoo booloo woon gagné Fatick. Louga Dakar ndax maanaam gox yu bëri dañ ko gagné mais est-ce que bennoo 2009 ba
opposition bii tey loolu danañu ko dund. anti Macky yi bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko moom am na lu ko doy problème ak justice Khalifa Sall ak Karim Wade mi ne seeni droit civil ak politique lu yàlla xam doy na. front de résistance bi dañoo am problème mu leadership. idi ma nga ca Mburoog Sow ak Gloria waa opposition bi est-ce que li gars yi amoon danañu ko amaat. jaaxal ñëpp. dégg sa dëkk ngi nii. juróom-benn ci ay fuur. soo ko sim sampaat na ko. nañ ñu dimbali rek. dégg nga loolu. le quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci parti socialiste ak AFP. cosaani. teg nañ pression Macky de. pour lan. oui. seddu gi. socialiste yi socialiste yi mais ñoom ba fii nii ñoo nekk ci maire bu Dakar. femme bi AFP la di. mais 2009 ñoo gagné woon. 2014 ñoo gagné waat xëy na seytaane dox na seen diggante moo tax socialiste yi nag loolu ba tey fa la ñu ne de maire Ndakaaru lañu soxla. AFP nag ñoom nee nañu li ñu am ci ay élus. dafa néew. non mais ñii lii bañ ko waree kaas sax dafa yàgg. ñii l'observateur na ñëw ak ñun ci gis nga Barth ak Xaaf ay borom yi xam-xam ñoom ñoo ca wax de mais dama ne Barthélémy Dias am na sañ-sañ doon candidat waaw wala déet. ok. ok. ba neexee. stratégie. en tout cas daal li mënul ñàkk ba mënul ñàkk làmb dana boole ñaar ñii selon le journal Soxam ak Barth non duel ba juddu na bul sax sonn de Xaaf est-ce que dana àtte nag waaw wala déet loolu nag moom mooy problème bi instabilé dégg nga le témoin yéeni kaay moom la mu wax ci mbir ma xam nga lan laa ci ñaar ñii ñoom Bakary Domingo Mané professeur Moussa Diaw analyse politique yi. mais Barthélémy Dias def na bilan ca commune am daw na ko fi wax na ko fi bu ko neexee mu nekk candidat Xaaf da ko war a jàppale waaye kii di Khalifa Sall mi leen moom li mu bëggoon Barth ko yàq mooy dajale opposition bi yëpp ci ginnaaw Soxam. ah bon. waaw. loolu la bëggoon. ubbil ñëwal nga ubbi journal bi yow ñëwal rek yow nga ubbi. nañ ko waxtaan. libération yéene kaay xoolal kii ray congolaise bi yow ci korite gi rek liñ la jéggal. jikko borom. jikko borom pax. laas yéene kaay ñëw ak ñun ci xoolal ñoom it la dal opposition bi fee mu dafa mel ni ñaari journaux yi dañoo yëgante région Kaffrine Ablaye Sow ak Ablaye Wilane balaa dara xew langal nañ leen Tambacounda seen waa ji dugg tigi. ak le dugg tigi. Mamadou Kassé ak Mamadou Kassé. non non yaa même pas dugg tigi boo amoon bul wax. foofu yaa même pas. bàyyi li nga wax. xale yi moom. doon xale yi. xale yee fi ne. xale yee fi ne. ban xale. xale yee fi ne. élection locale yi xale yi Mamadou Kassé maire par force. élection locale yi maire par force. maire par force. maire par force. maire par force. mais di nga noppi de duñ la may foofu mais même Fatick gi Macky Sall fekk baax. problème yaa nga fa tege. waaw. parce que mais xoolal Ndar Géej Mary Teuw Niane ak Mansour Faye. ñu ñëw na Ziguinchor ba ci Kolda Mame Boye Diao ak beneen waa ji Bibi Baldé. maanaam ñoom waaw kay. Alaaji noo sàndee Jamra ca Minam. dafa dem Màkka. de tàggoo na. day dem. Ndour Waly Ndergane day dem Màkka ren. Youssou. Dakar. oui Mbaye. mu ne ko Mbaye mu ne ko Youssou. ñoo xam sa kër ba de. oui. dégg nga loolu. complètement. aji Màkka gaa ngi nii lee 17 juillet 22 juillet bu la mbéygee fee jàppee. Mbaye. super. super. mais Mbaye gëj naa la gis complètement super. lii loolu. loolu ay feemu Mbaye la di. feemu Mbaye la complète. xëy na tigam la. gëj naa la gis. Mbaye sañse nga complètement super. mais Mbaye Yacine Seck. mu ne daf la bëgg. mu ne la Rasulullah mu ne la super complètement. dégg mais Youssou bi tàggoon na. Ndour Waly Ndergane nag journal bi nee na dem na ba xam ne heure xëj na nag tournée lii jot na. heure dem ma kay jot na moo tàggoo na ren. ajuma ak ren gi lee. ujaaji sénégalais yi nag fi mu nekk nii validé nañ leen ñi doon laajte ndax màkk gi dana am waa wala déet Ndour lay dem màkka. day dem est-ce que yeneen tamit. yal na ko yàlla. kan si. yow. min màkk. évidence Sénégal yi ñu ci. invité lay doon wala. xoolal
ñaari blocage la am remaniement bi ñu doon wax boobu ba léegi nii. ak élection locale yi ay punkal yoo xam ne moom moo leen dàq ba pare mais il faut mu casé waat leen balaa loolu di am parce que dañoo yor base. xam nga ku mel ne Aliou Ndiaye. Matar Cissé Mimi Touré ABC Maître Youm waaye ñii ñëpp fu leen Macky di dugal bu leen sànkee day di laay ñu mu saako ñii ñu ñeek dégg enquête yéene ka ñëwoon ñun ci Mamadou Seydou Diallo yi nii nee nañ dañ koo jaawale ak ay ko njabootam nee nañ du dëgg du yoon teg loxo bi ñu ko tegoon waaye njabootu ay ko gi nee nañu ñoom it li leen dal ah musiba mbaa bokk ma la yaa jeex na tamit jeexagul de. ah mooy 1 minute la di wala. vas-y non des na la 2 minutes quand même. bàyyi li ngay wax. billaay walaay. 24 heures ñëw ak ñun ci Macky Sall li tribune bind moom la kii dëggal fii ñoom daal bu élection jege see Macky laal na tournée économique la ko tuddee de. te ma ngay campagne côté yi nar a cool yépp Macky dana fa jaar yëngalaat jaaj yi yëngal base bi parce que léthargie aussi baaxul ci politique dégg nga loolu. La nature a horreur. Merci, tu as 2 points de plus pour le prochain débat. Merci Mambay. Dégg foofu il faut suivre. Dégg léegi Macky saa bu campagne jotee tournée économique man xaw ma nu muy économique. Tribune nee na campagne déguisée la. oui moo tax it président Benno ngi nii en pleine campagne de réaction ñu nga yëngu. Sonko moom nee na du nangu doon nagu seeraasu kenn. ah muy dëgg nag gars yi tàmbali nañ bi. ni ko muy dëgg di. mu ni. ah gëm sa bopp sax dem na si terrain bi. mu ni. mi ngi campagne moom. daa ma yëgul njool. daa ma yëg na njool de. daa ma yëgul njool. Siré y a problème de. oui y a problème parce que da ngay xool itinéraire bi président Tall c'est un itinéraire très bien choisi. parce que boo nee tournée économique. les poumons économiques. ce sont les Niayes mais daa teggi Niayes teggi Saint-Louis ñun poumons économiques yi Saint-Louis surtout à côté agricole. teggi Fouta. teggi Fouta moom tampi moom. voilà teggi Ziguinchor teggi kii fa muy jaar noonu moom gannaaw ba ndax quoi parce que foofu moom déjà Fatick fële. moom bu ñu seet si de. waaw gis nga. ñëw donc c'est. demoon na ci benn dëkk topp protocole bi di nuyoo nii bi mu yemee ci rang militaire yi Babacar Fall moo ko doon nettali bu RFM. dafa am benn général. xam nga naan voici le général François Gwandindi. chef d'état-major François di ko présenté ba am ci ku njëkk si ne ko voici François Ngana Macky ne nii. mooy tur wa. bu mu ñu seet si de. xaaral ma wax yaas kooku nu mu. François lan. mooy tur wa. waaw. ala kooku boobu bu ko mbaam. ba ñëw ba ci kooku voici le général. donc seen géew la gis nan la koy tàggee. wuy ma mu gëstu ne nii protocole Sénégal bu mu ñu seet si de. seen géew la judd nu ma ko war a tàggee. waaye ñun tamit François bu mu ñu seet si. merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara xibaar yi léegi lay doon.